ino gaina yon bayirim jaga oxena mota gore Yaina mai mova ino gaina yon bairim jaga oena moda kore gar yo njabe jaga ke osas yon bambar jem ongi jodaro ngantiyam sena hoyte Ayo njabe jaga ke osa yon bambar ye ongi jodaro ngadi amse na hoyde gar yo njabe jaga ke osas yon bambar jem ongi jodaro ngantiyam sena hoyte Njabe jaga ke osa yon bambar ye ongi jodaro ngadi amse na hoyde gar yo njabe jaga ke osas yon bambar jem ongi jodaro ngantiyam sena hoyte aca mbokk internet di leen nuyuwaat bu baax baax di leen ziar tey nag ñu jàkkaarloo ba tey mi ngi leen ko suñu écran sama xarit sama papa Père Abdou Bakhoum di ko ziaraat bu wér borom drapeau bi ci le 17 décembre du yomb de maa ngi lay ziar. waaw loolu leer na parce que maa ngi leen nuyu quand même mais gëj nañu waxtaan mais lii rek a taxoon mooy ñu waxtaan waaye yow moom soo ma soxlaa mu disponible damay ñëw waxtaan ak yow drapeau bi nag kii sama nawla la sama rakk la sama doom la waaye li tax mu gis ma ba jukki ma moom Abdoulaye te sama drapeau bi dafa rëy ci man wax naa ko sama mbokk yëpp wax naa ko sama dëkkandoo yëpp li mu def dafa rëy képp koo xam ne sama nit nga boo ko waxee rek da nga naan ma la ñu dafa rëy na yéen tey rek Zarko dafa rëy. billahi wala taala loolu moo defal nag yàlla na ko yàlla jox lu kawe loolu fukki junni yoon ci li mu bëgg ci àdduna du ma neex ci làmb mais lu mu bëgg ci àdduna maa ngi ko ñaanal la fond de cœur maa ngi ko ñaan rek si Bamba drapeau bi nag drapeau Sénégal la drapeau àdduna la drapeau moonu làmb la surtout la presse maa ngi leen ciy woo ñoom ñëpp ci kàttanu yàlla di woo waa Pikine entier di woo même bureau ménager bi nga xam ne ci laa bokk bureau CNG bi nga xam ne man ci lañu bokk ñun ñëpp promoteurs yi nga xam ne itam ñoo nandoo guddeeg bëccëg di liggéeyandoo maa ngi leen ciy woo di woo mbëri Pikine di woo mbëri àdduna yëpp jàpp naa ne mbëri yëpp samay xarit lañu ndax samay doom lañu ñii samay rakk lañu ñii samay jarbaat ñii nekk samay doom maa ngi ci jiital ku mel ne Ama Baldé Eumeu Sène Boy Niang Modou Lo Gris Bordeaux dama lay wax rek Siteu ku lim da ngay juum waaw ancien couloir yi Mohamed Ndao Tyson laa ci jiital Mohamed Ndao Tyson xam nga ban ko maa nga mën a dem ban lamb nga mos dem mais sama lamb ji dama la cee woo na nga ci ñëw ku mel ni Balla Beye numéro 2 bëgg naa ko ci gis Balla Beye numéro 1 Mansour Diop déggal ngom bàyyuma kenn ñi ne ci àll bi Pape Cissé ki ñuy wax Yaya Jammeh maa ngi leen ciy woo ñoom Géant États-Unis ñoom Jidde États-Unis ñëpp maa ngi leen ciy woo. am na solo. loolu la. Ama Baldé dafa bëree ak Modou ba pare wax dëgg yàlla ñu di def fair play ñëpp ne dañoo bëgg Abdou Bakhoum ak Modou Lo tey def accolade ñu gis si Modou Lo ñëw TFM ñëw ba si yow nuyu la jox la loxo loolu lan la def si yow. non c'est bu rafet rek la ndax xam ne man waxuma sax magam waaye mën naa ko waajur bu ko neexoon ak li mu am ak ndam léegi lépp man maa faale mais dafa jóge fa la jox ma loxo ñu saafuwante mu balante ak wax dëgg yàlla yoroon ma ko sax wax dëgg yàlla te jàpp na la yoroon ma ak waaye nag làmb mu bindoo noonu ndax làmb moom dafa am avant après et le temps li nga xam ne ni moo jeex te xam ne jeex na ci seen contrat moom rafet na ñu gis ne moom loolu jeex na te ñun ñëpp benn nañu xam na ne yéene moo ko du lu yéen jàmm li ma yéeme Ama Baldé laa ko yéenee ndax suba sax nag Ama Baldé daan ko waaye nag yàlla mooy maye ba Modou Lo am ndam kon nag ñu ñaan yàlla ndam li jikko moom boo gisee loolu la ko Ama di ñaanal loolu la ko ñëpp di ñaanal loolu wàññiwul dara kon li mu def loolu rafet na maa ngi ciy gërëm bu baax a baax Modou Lo di ci gërëm monde lamb yëpp nag di ko ñaanal ñëpp sama borom defal tawfiq loolu daal bëgg naa ko moom moo xam li mu bëgg ci xolam ndax def na lu rafet jour ba daa def loolu ba pare sax ñii ñibbi mu jox ma weccet mu jox ma loo xam ne lii moom Modou Lo lu bari ci xaalis jox na ma ko barki sëñ Tuubaa damaa toog rek mu wokk ma rek ma geesu mu jox mu nuyu waale ma ko loolu rëy la ndeysaan mu nekk lu rafet loo xamante ne àdduna ñëpp ko apprécier kon li nga wax rek da nga yor sa poulain di ko défendre mais ba tey Ama dafa daanu coow li gën a wëy
Ama Baldé wala bëre ki nga xamante ne moom mooy Gris Bordeaux ñu gis ni combat bi li ci des bareetul ñu naan Ama parewul ndax dafa am blessure boo xamante ne moom lay sooxaalee tey Ama Baldé ci combat ak Gris Bordeaux lan ngeen koy waaj ak ci côté blessure bi gars yi di waxee ba tey. non xam nga ñoom ñu bari xamuñu mais Ama blessure am boobu mën na ci mbapat la ko amee woon mbapat mi yaay Ahmed Aïdara tegoon Guédiawaye ci la ko amee woon yenn saa ne yeewu yenn saa yee du def dara mais loolu wàññiwul dara ñoom ñaari ay xale lañu boo amee doole yu bari mën na feeñ mais itam bu bari mën a nëbbu mais moom ak staff bi mu yore ak promoteur bi mu toll woon ci làmb ji ak yàgg gi mu yàgg moo tax même bu amee loolu da ko war a bëri waale ci ngor yàlla mooy maye ko yàlla mën na ko may ndam mais nag loolu jotul dara mu béyee blessure du blessure boobu tax mu béyee dafay activité am loolu la. mais mu war a bëree Gris Bordeaux ci cadre blessure boobu noonu ñi naan Ama day voyager pour faju ji ñu naan lépp ci médecin bi lay dépendre tey Ama ci blessure boobu te combat bi ñëw na ba pare mois de janvier la su ma jumul la 7 janvier la loolu nan ngeen koy waajee. non blessure bi c'est pas du boo xam ne bi sax parce que moom bu loolu daa war a bëri ba pare seeti waa këram en France doxaale itam ma yitteen mais ci kàttanu yàlla dem na seeti na njabootam mais li wóor di wóor mooy bu fa mënee toog quelque temps itam entraîné wàññi dara ndax foofu li ngay entraîné salle yi mooy gën a possibilité pour nga am ko. kon actuellement Ama daa voyager. waaw man jàpp naa ne ci kàttanu yàlla dem na waaye du yàgg dara dina ñëwaat soobee yàlla soobee yàlla. mais comme ñi naan Ama bu demee day toog dañ ne blessure bi ci médecin yam la dépendre pour mën a confirmer le 7 janvier. non amul benn kayit bu war a gu ne Ama li ko dal mënu cee bëree wala dara ñun dañuy jàpp rek ni kàttanu yàlla le 7 incha allah Ibrahima Diop bi tëgg làmb ji tey nga xam ne moo am ngénte tey nga fekk ma fii ñu fekkante fii moo tëgg làmb ji ci kàttanu yàlla bu ñu amee jàmm ak salaam moom moo am ko mbër mi ñuy bëre am ko ndax mbër mi ñuy bëre dafa amoon lu ko teree bëre moom mu dem mais jàpp nañ maa Gris Bordeaux moom mu dem xañ ne bu loolu bu fekkee ne kii yàlla wér ci kàddu ñaari mbër yëpp wér ñu renouveler contrat promoteur bi gis ci boppam ñëpp gis ci boppam mu jeex kenn ku ne seet leneen. kon instant bi mën nañu wax ne Ama mi ngi waaj Gris Bordeaux. waaw bu baax a baax. mais ñu naan Ama parewul Ama mi ñu gis barki Demba Ndiaye parewul. non loolu moom wax la yoo xam ne day kii rek Ama bu pare day wax pare naa su pare day wax carrément parewuma parce que moom triché leen lu nekk ci moom dina mën a peer lii ak lii la mais waxagu ba dara. mais bu parewul bëre du bëre. non jàpp naa ne nag gisuma ci moom lu ko teree bëre gisaguma ko moom yëgaguma ko loolu daal xam naa loolu. dinaa yéen a ngi waaj. ci kàttanu yàlla. kontaan naa le 7 merci. ak Reug Reug depuis démb nag gis nañ ko mu def benn face à face bu extraordinaire wax dëgg yàlla mu nekk xale mais wax dëgg yàlla mi ngi marqué empreinte am ndax combat yi mu tëgg du combat coomo dañ koy bàyyi mu dugg si waxtaan bi jàmm ñu ngi leen maa ngi lay fay di la nuyu baax di la jox sa wàccuwaay di nuyu képp ku ñu suivre ci Kewel Info Fatma Dia naar kenn du ko woo ci goxum sow la may tapase nu mu demee noonu sànq ba bari tiitar yaa ma gën a bëri tiitar Bombardier ak Reug Reug rek loolu sa yow tamit téye micro Kewel man neex ak bébé jën rek yow lan la dàqale combat ci saison yu jar na tax ngay yow tamit téye micro Kewel Info rek bëgg a bëri tiitar bëgg a sensé xam nga ku nekkoon ci rajo 88 628 15 15 nit ñi appel rek ci lañ lay dégg mënuñ laa gis léegi nga commencé di teg say greffage di feeñ bu la neexee nga commencé tooñ. yow dama lay baal ndax mbaam bu la wéxee nga wéxee ñaaw. bëgguma nga baal ma de. te bu ñaawee rek day ñaaw. dégg nga loolu bëgguma nga baal ma. day ñaaw de. dana ñaaw. acca jam démb ñu gis nga def benn sortie nag macha allah tëggu combat boo xam te ne combat àdduna la démb da ngay yeewaat combat parce que dañoo yaakaar ñoom ñaar dañuy naxante mais gis nañ Bombardier ak Reug Reug la ñu utiliser la ñu wax gars yi xam ne carrément li combat bu neex Bombardier ak Reug Reug ama neex ak bébé Diène combat yooyu combinaison yooyu noonu. waaw combat yooyu combinaison yi ki ko tëgg dafa nekk ci làmb doon amateur xaw a yàgg tuuti ci biir làmb tey du yoon ñu dem ba toll fii yàgg a wax yàgg a communiquer ñu ñuy dégg dama yàgg a wax ne bis bu ma yoree lu gars yi yor ma def lu ñu deful at yëpp
ma di ko waxtu mu doon lu ma gëm dama ne la kuy jël lu matul naar di ko def gàdd bu jëlee lu man naar def ko gàdd du problème am problème bi mooy ñun ay amateur lañ xam nañ combat yi ñuy boole combat yi ñuy tëgg ci bis boobu noonu yëpp amul benn combat boo xam ne amateur yi ñu ngi ko doon waxtaanee ci mbedd Bébé Diène ama neex kenn musu ko waxtaanee ba ci Reug Reug Bombardier waxtaanee wuñ ko. pare yow yaa tax léegi gars yi commencé tëgg tamit génération bi di ko booleeg mag ñi. waaw non loolu mooy yoon yaa ngi dégg ordinateur Ousmane Gandigal waxtaanee wuñ ko Sunjata Kalmundur waxtaanee wuñ ko day combat yoo xam ne ku ne ci biir lamb rek moo mën a génn lu xarti ko ba démb plateau bi ñu présenté Sénégalais yi xam nañ ne indi luñ leen lamb caaxaan ndax ñun bu ñu demee bay tëgg lamb ñu yor budget di tëgg combat caaxaan dañu yóbbu amateur yi moo tax ñu indi leen combat yi lay la ñuy bañ lay amateur bu añee sa kër ya la wala yërëm ndax combat yi premier combat ba ci kaw bu ci nekk benn amateur bu ko tardé moo tax ñu indi leen plateau boo xam ne le 24 décembre amateur nañ xam ne loo leen jaayee bi nañ xam ne lii jaar na ko bu ñu jëndee ko pay-per-view nañ xam ne jaar na ko loolu tax ñu indi leen plateau boobu. mais ñu gis ni ba tey Bombardier kon li ñu wax rek da ngay indi ñaar ñoo xamante ni dañoo mën xeex tey indi fi raaya bu ne yow nga ni bu ñu bëree ñoom ñaar rek doo leen ko baal xeex nga bëgg ci combat boobu da nga fee bëgg a tëggaat benn MMA wala da nga am leneen loo bëgg a wane ci mois de décembre. waaw li ma wax noonu loolu laa gëm promoteurs yi nañuy xoolaat seen contrat yi contrat dafa bari ay clause am yu ci nekk lu leer waxuñ lig kese waxuñu lig simple contrat yi promoteur yore dañ ne lig avec frappe bëre dóor lañ si signé bu bëree kese amee te dóor amul war na am lu ci war a wàññeeku bu dóor kese amee te bëre amul war na am lu ci wàññeeku moo tax ma ne leen ñoom ñaar bu ñu xeexul du ñu génn stade bi te dellooñu ma sama xaalis ndax loolu lañ signé ci contrat yi bëre dóor dañuy dem ci tubaab bi di MMA di dóorante ba tubaab bi kontaan bu ñëwee fii nañ ko wane dóorante 5 minutes yu njëkk yi amateur yëpp jóg tàccu xam nga lamb bu amee xeex amateur même bu jëndee woon billet 100 000 francs du ko sentir day kontaan est-ce que yaa ngi ñëw ci lamb di bàyyi xel bu ñaari mbëri dóorante amateur yëpp ay jóg yooxu dañuy bég te man luy bégal amateur yi moo ma tax a jóg bëgguma salaamaaleykum dandakum danda sore ñu ne lamb ji jeex na bëgguma ko ci ay champion lañ di xeex ak ay champion de monde ñu booy leen Sénégal fii nañu xeex dóorante ba kenn dóor suuf si ne mënatuma ñu door a bëre. dama dégg ñu ne Jamaïcain da doon doxat benn combat boo xam ne pour bugg cee dugg muy Gris 2 ak doomu daangu loolu noonu fan la tagee. non du pour bëgg ko cee dugal déjà le 24 si kattanu yàlla mu ngi sunu ginnaaw après le 24 lu ñu war a indi ci loolu la ñu nekk ñu ngi defaat communication yoo xam ne di ko dox bu ñu ñëwaatee après le 24 pour mois de avril dinañ xam ne Jam Production daal mu ngi ci waar incha allah. Jam Production dafa am ku nekk ci ginnaawam. yàlla de mu ngi sama ginnaaw sunu borom ku ne ci ginnaaw ñëpp mu ngi sama ginnaaw ak ay doomu aadama yoo xam ne samay nit lañ samay xarit lañ bu ma jógee ñu jóg bu ma tëddee ñu tëdd bu ma toogee ñu toog bu ma taxawee ñu taxaw ñooñu ñu ngi samay ginnaaw ak samay xarit ak samay ñaari waajur ak samay sëriñ ak samay am di jàmm ñooñu ñëpp a ngi sama ginnaaw waaw. léeg-léeg ñu ne làmb dafa am mafia promoteur dañoo am mafia mbëri am mafia làmb am mafia làmb mafia. làmb mafia dëgg la ba ci journaliste sax dafa am mafia ndax am na yenn journaliste yoo xam ne bu yenn promoteurs yi xewlee doo leen gis dañuy tëdd seen i kër di nelaw su bis baa ñu ñëw naan la accréditation bu ñeneen ñi xewlee nag ñooñu la ñu yàpp ñooñu la ñu yàpp bu ñu xewlee kenn du leen gis bu ñeneen ñi xewlee bu ñu leen wooyee fi ba këri koro ñuy daw di ñëw man ñàkkuma fayda man sama làmb bu ma xewlee ku ci ñëw tëdd sa kër suuru làmb ji boo ñëwee du ma la wax dara du ma la wax bul ñëw de dama lay jox confiance nga may maa wax ak yow di ree nga xëy jógee sa kër perte sa passe wala nga yàq essence boo ñëwee ba stade may la ci biti wala ma wax policier ñu dàq la nga dem déggoo li ma la wax damay bàyyi ba nga ñëw ba ci stade ma fexe ñu dàq la nga dem jaxasoog booy ñu nangu say téléphone ak sa prix booy jigéen booy góor ñu duma la nangu say caméra waay non loolu la nit ku nekk yaay may sa bopp ful la xam nga man moom c'est naturel du ma xeebal kenn bisam waaye su ma yoree sama bis ku koy négliger bul sonal sa bopp bu la neexee toogal sa kër. mais est-ce que tamit promoteur bu ubbil na ay portam reporter yi parce que tamit promoteur tamit bu fekkee tamit moom dafa yor bisam est-ce que tamit du wax ak reporter yi mais bu fekkee promoteur bi daa jaar nii bàyyi yeneen non c'est que man dafa am ñaar yu ma contre da ngay gis site internet di taxaw di yooxu dama liggéey ci lamb ji dugguma ban lamb ngeen liggéey
site internet bu jóg yor sa micro dañ la fay pour nga liggéey. mais est-ce que yéen tamit di ngeen woo mbër yi pour reporter yi jël. déglu ma ñu waxtaan dañ la fay pour nga liggéey yow vidéo ngay ut continue ngay ut soo demoon chaque jour ci événement wu jàmbur di jël ñaari mbërëm di dugal yow boo fayul promoteur bu ru laa fay ndax da la jox continue yaa ngi dégg da nga war a taxaw ci loolu bu événement bi ñëwee ngeen bokk ko ba taxaw naan ay dañ maa yëg wax nga ko ñu ñëw waxuñ ko kan moo yëg ne lamb Bombardier Reug Reug amul ku taxaw ñeme taxaw ci réew mi ne yëgoo ko face à face bi kan moo ñemee wax ne yëgoo ko ku ñëwul da ngaa ne ci lu la neex man nag face à face bi nag ndax reporter yi dafa am lu ñuy wax ndax wax nañ dëgg face à face soo demee war a jël mbër yi bu fekkee mbër yi ñoom dañoo dugg sans wax ak ñi xam te ne ñoom ñooy reporter yi amuñu droit dugg ci biir télé ba di filmer mais yéen tamit yéen a war a wax ak mbër yi ne leen nañ taxaw wax ak reporter yi. jërëjëf merci voilà léegi xam nga loolu c'est correct li ma gëm mooy su fekkee bu ngeen ñëwee face à face du ngeen dugg ci biir ci biti ngeen di dem kon promoteur bu am face à face ci télé bu kenn dem man loolu laa gëm yaa ngi dégg ndax li Jamaïcain di def loolu la ñeneen di def face à face ci télé mënoo wax ne nag Jamaïcain bu amee face à face du ma dem ndax su ma demee du ma jël mbëri bu Samba amee face à face da ngay dem. mais Samba moomu day wax ak mbër yi ne ko pour ñu taxaw. mbër yëpp a taxaw ci biti mbër yëpp ba wax man bés télé bi may liggéeyal dem fu ma doon defee sama séance journaliste yi dañu am accès ci biir dugg nañ ba ci biir seetaan ñu bëgg a jël loolu du problème bi mooy événement képp ku ci war a jàpp da nga ci war a jàpp amul man benn mbër boo xam ne damay signé ak moom contrat nga war a wax ci communication combat bi mu bañ na du ci wax ndax ay contrat la ñu signé dañu war a jaay événement bi avant combat bi suuru événement bi ñoom ñu door a bëree nit ki mu la fay xaalisam nga toog sori xone doo wax ak nit ñi bon nag ku ñëwul wala jéemoo wala tegoo ay pexe doo mun a xam ci loolu dara voilà. kontaan maa gën a bég ci yow nag yi nag lu muy bëri nag bu ndaw boo yeey mu waaxu dem ci yaayam. ino kay